ëpp na juróom-ñaar fukki migrants yoo xam ne si fii nii ci réewum Sénégal la ñu fekk baax Algérie ga ñu nekkoon nag dañ leen fa génne fi mu toll nii nag biti la ñuy fanaan ñu ni woonaan ay yoon ca consulat français sénégalais ba nekkee ca Algérie waaye nag ba fii daanaka taxawul leen te itam nag dañ leen di tàngamlu tax ñuy sàkku ci kilifa yi nekk ci réewum Sénégal ñu ni benn bëgg-bëgg rek la ñu am mu di ñu delloosi leen ci seen weti njaboot Idi Sow. migrants sénégalais yi ñoo ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yu metti foofee ci réewum Algérie Bas Mbàkke moo yor seeni kàddu. waaye dundin bi doy na waar lool nii buñ sañoon tey duñ fanaan si waat Sénégal waaye OM bi instant yi nii pour ñu yóbbu Sénégalais yi daal ñooy problème le 12 bi nag am na information si suñu ambassade bi le 12 bi vol Sénégal war na fee génn waaye biñ déggante ndaw li nekk ambassade ba moom dañ ni 20 personnes quoi ñoo mën a dem te beaucoup de Sénégalais ñi ngi sonn bay bëgg ñii ay 4 mois lañ bindu waaw ñoom ñu ne 20 personnes ñoo mën a dem loolu jaaxal ñu lool sonn nañ fi loolu lekk rek problème la te sedd na fii trop. moom ndaw sénégalais bi lee mi ngi naqarlu ni leen di consulat bu Sénégal fare ci Algérie di leen di seetaane ci jamono ji. waaw dañu daan fekk nit ñi buntu ayam ñu tëdd foofu ay saa daan nañ fa ñëw sax li jënd ñeneen yóbbuwaat leen waaye boo waxee fi ñuy tëdd ak seen ñoom yooyu dañ naa ñun mënuñu ñun dara daal te gars yi wax dëgg fi yàlla sonoon nañ fi lool ñii si ay tool lañuy fanaan ñii di fanaan si mbedd mi boo waxee comme fi ñuy fanaan nañ wax suñu autorité yi waaye dañ ñoom mënuñu si dara quoi moo tax ñun ñu def jéego pour tamit ñu autorité yi mën koo jot def nañ li ñu war a def nag tout le temps woowoon nañ leen waaye ñoom xamal nañ ñu mënuñu si ñun dara. ñoom nag ñoo ngi sàkku ci nguur gi ñu daal di def lépp ba dellu si waat leen ci réewum Sénégal. ñun daal autorité yi sañ leen bëgg a wax jàppale seen doomi réew quoi ñu mën a ñibbisi parce que yii fii gis nañ yeneen réew yoo xam ne seen doomi réew tout le temps chaque weer presque dañuy yónnee vol ñu ñëw jël si leen quoi waaw ñun Sénégalais ñu boole ko gis nañ fi ñu war a jaar yëpp pour mën a ñibbi waaye ba tey woowuñu parce que depuis 4 mois am na ñoo xam ñu ngi bind OM waaye kenn du leen ci woowul na la dangay dem waaw vol Guinée vol yeneen Nigéria yëpp gars yi ñu ngi leen di jël di leen yóbbu waaye ñun Sénégalais yi lañ boole ko fii quoi ñu bari fi lool sax. ñu daal di tiit lool ci seeni ëllëg ñoom migrants sénégalais yi lee ñu ngi woote ndimbal ci njiitum réew mi mu daal di jël ay dogal ngir jéem a saafara seeni ay jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci jamono jile. jaajëf Idi Sow jógeek base française yi fii nii ci réewum Sénégal loolee nag tax nañu doxantu leen ci benn ci pegg yi seen base yi nekkoon file ci Wakam ñi nga xam si ñoo fa dëkkee nag daal di nañuy gis ni seen ko dem du andi benn njeexintal ci réew mi ni mu doon doxee am itam ñu gis ni faw am ñu ko yëg ndax mooy ña ca doon liggéeyee te ñoom ñooñu rek ñoo ca nar a lorule reportage Mouhamadou Abba Bayo. féete ca bët saalumu aéroport militaire Léopold Sédar Senghor nekk ci commune bu Wakam base aérienne bu armée de l'air française 160 Dakar Wakam di colonel Frédéric Zey daañu ko tëjal troupe française bi mu nekk dogal boo xam ne citoyen bi di wuyoo ci turu Pape Malick Sy di ko rafetlu. armée française ñu jël suñuy territoire ñu retiré wu fii ci Sénégal ñun loolu amuñu ci problème comme état la république la dañ ciy ànd ak li état bi décidé ñu ngi seen ginnaaw daal lu ñu def noonu la parce que armée française boo seetloo depuis suñuy temps yu maam amaluñu benn njëriñ au contraire dañuy exploité di jël suñuy bien di yóbbu ñun gisuñ ci suñu bopp. waaye Kader Mangane gis ne état bu Sénégal dafa rek daal di salfaañe intérêt sénégalais yi nga xam ne dañoo nekkoon ci base militaire française bi di fa amal seen liggéey. yàlla dafa dogal ma dëkk Wakam fii màggee fii ba toll nii ma toll nii ba pare base boobu li ma si gën a métti si jëlee bi leen fi jëlee mooy que nag dañ bàyyi intérêt yi nga xamante ne nii moom la ñu tubaab yi amaloon teg ko fële parce que tamit ñi fa doon liggéey di fa jot seen wërsëg mais ñooñu ay sénégalais lañ duñu ay tubaab am na ñu fa liggéey ba retraité te lii leen tubaab yi doon fay ñun sénégalais yi mënuñu leen ko fay. waaye moom Pape Malick Sy gis ne demu français yi du am benn jeexital ci doxalinu réew mi. mënul am conséquence parce que conséquence mooy loo xam ne bu ñu ko defee mu juróom ñu leneen ñun Sénégal xamuñu guerre fii guerre du fi am beneen réew sax amul fit naan day ñëw di songu Sénégal. ba tey kii di Kader Mangane di ñaawlu dogal bi nga xam ne kilifa yi jël nañ ko ba noppi di rafetlu taxawaay gi nga xam ne troupe française bi amal na ko ca Wakam. base française mënoon na leen bàyyi fi yàqal ñu ni dara Wakam gi ma dëgg nii bu daan tàkk tubaab bi lañuy oo ñoom boo nee salaamaaleykum ñëw leen taxaw ñoom ñoo leen fay jit dimbali ñu taxawuñu si bépp côté nag. fii ak weeru septembre ci atum 2025 gi ñu nekk mboolem militaire yu réewu France daañu jóge ci mboolem base yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal. jaajëf Mouhamadou Abba Bayo ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futur Média juróom-ñeenti waxtu moo jot ba tegal juróom-benn simili. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor.
Donald Trump moom mooy njiitu réewum États-Unis d'Amérique ba mu toogoo ca ak toogoom ak léegi daanaka ay xibaar lay yëkkati yoo xam ni benn neexu ci dendu Afrique li ci mujj ne kon loxoom lay téye ci bépp ndimbal boo xam ne doon na bàyyi ko foofe wala sax ak jëflante ñu defub taxaw seetlu jëmale ko nag ci agence des États-Unis pour le développement international USAID ak koppar gi nga xam ni doon na ko baaxee réewum Sénégal loole nag bu ko téye dina andi bu baax a baax njeexintal geek fa mu ko daan dugal Mohamed Diop. USAID di agence des États-Unis pour le développement international mook nguuru Sénégal yàgg nañoo jëflante programme gouvernement américain bi am na ay projet yu bari yoo xam ne dugal na ko ci réew mi depuis indépendance ci ay domaines yu wuute bokk na ci jëm ci wàllum xeex paludisme wala boog fexe ba askan wi mun a jàng nafar jaarale ko ci alphabétisation ci wàllum mbéy mi am na programme boo xam ne ñoo ngi ko sos ci atum 2024 dippee ko Feed the Future mu war a toll ci juróomi at ñu def ci wàllum koppar $3 millions projet sur moom ñu lancé ko ci février 2024 mu ngi am enveloppe $1,1 million ñu def ko ngir fexe ba askan wi mun a jot ci courant jaarale ko ci li nga xam ne mooy solution photovoltaïque di jant bi lu jëm ci wàllum PMI di programme boo xam ne xeex sibiru moo ko tax a jóg atum 2007 ba léegi dugal nañ ci $200 ci milliards CFA waaye duñu fàtte programme bi nga xamee ne moo jëm ci wàllum sellal yorinu revenu extractif yi maanaam liy jóge ci suufu Sénégal ñu def ci $10 millions bu weesoo programme USAID yi am na programme boo xam ne bu yàggul dara la muy Millennium Challenge Account numéro 2 bi nga xamee ne programme bu gën a fës mooy Sénégal Power Compact ñu def ci nag ci koppar lu toll ci $200 milliards muy $600 millions waaye nag liñ ci jot a dugal ci koppar toll na ci $465 millions muy $279 milliards de francs CFA yoo xam ne engagé nañ ko ba noppi buñ ko xaymaa nag li ci des ci koppar ci programme boobee yées na $100 milliards di $100 milliards ci xaalisu CFA muy programme boo xam ne mu ngi jeex ci atum 2026. Mohamed Diop USAID googe koppar gi mu doon fii dugal li ci ëpp ci njàng mi lañ ko doon def tax nag ministre bi ñu dénk njàng mu suufe mekk mu digg doomu mi daal ci yëkkatee ay kaddu Moustapha Guirassy jàpp ne kon Donald Trump bu tee loxoom itam dara loolee day tax kon li ci ilimaani jëw nit Ousmane Sonko wax rek ñu daal di cay jublu mu di gën a def loo xam si dinañ mën a demal suñu bopp ministre bi yëkkatee lay kàddu ca boori Tëngéej ñu teewul ko Abdou Diouf Diagne. ñëpp gis nañu décision boo xam ni États-Unis jël nañ ko mooy arrêté donc financement yoo xam ni USAID mi ngi ko doon jox Sénégal ak yeneen réew muy poser question boo xam ni day joxaat dëgg chef de l'État ak gis-gisam mooy lorsque mi ngi teg ci kaw table bi ak di fësal la question de la souveraineté soo ko jiitalul ci say politique yu mel nii moo lay dal mooy une question aussi sensible par exemple que langue nationale yi nga jékki-jékki rek parce que l'essentiel du financement étranger moo ko doon joxe USAID en particulier mu su ko arrêté dafa mel ni da ngay arrêté yow tamit lu bëri en tout cas di nga am problème donc su dee say doom wala say askan yaa ngi leen doon accompagner ci lu sensible loo xam ne langue nationale seen utilisation donc dans l'école et au-delà de l'école mu nekk un instrument aussi d'inclusion donc loolu day nekk vraiment benn coup boo xam ni métti na trop moo tax bi ñuy waxtaan ci cadre comité de pilotage bi tamit ñu ne ni il faut ñu fësal souveraineté boobu wax suñuy partenaire banque mondiale dine nii war nañu moom suñu bopp gisal suñu bopp jox suñu bopp ay priorité et laaj leen ñoom ñu topp ñu ci priorité jàppale ñu ci priorité yoo xam ni ñun ñoo koy définir. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. waame bu metti ba amoon ca Matam ak la ko wër ndox mu bare bari tuur woon fa loroon itam ñu bare bari daanaka nag lu aju ca ndimbal ya mu ngay daal di wëyaat ak ñi takku taxaw su ko defee ña jóge woon seen i kër mën faa daal di dellu Ali Bandel ñang
wàll wi ñu ngi ko door gannaaw bi ndox mi commencé wàññeeku mu fa xaw a féexal askan wi nga xam ni dem nañu ba xam seen lim ci wàllum seen yàqu-yàqu yi fu mu toll ñoom ñi nag bokk ci kuréel jàngalekat maanaam formation professionnelle te fare ci privé bi daal di sumb koon ab opération ngir kon ñaw ay yére defar ay takkuwaay waaye itam ki dàll ngir kon jagleel ko ñi nga xamante ni ñoo loru ci mbënd mi. man la Mamadou Sow di président coordination des établissements professionnels privés Sénégal di remercier bépp membre bi nga xam ne jàpp nga ci liggéey bu rëy bi nga xam ne indi nañ ko fii muy 2500 pièces yi nga xam ne ay yére yu ñuy ñaw ba pare la ak ay bijoux ak ay dàll ay basañ lépp loo xamante ni daal jàpp nañ ne nit dina ko soxla wax rek ne action bii ñuy def dafa nekk action boo xam ne ñëpp dañu war di ci bàyyi xel mooy fépp fu sénégalais nekk jafe-jafe boo am yeneen sénégalais yëpp war nañu boole seen doole ñëw jàppale la ñun dañuy yëngu ci habillement di yëngu ci textile di yëngu ci lépp kon suñu yégee dara ñu jàpp ne ñun war nañ ci mën a liggéey ba dimbali doomu aadama yooyu. ndimbal li nag ci loxoy gouverneur lañ ko teg mi nga xamante ni moom moo sàlloo fi mu ne wàllum distribuer ko. président de la république dafa lancé woon benn appel ne képp ku nga xamante ne mën ngaa jàppale ñooñu noonu loru woon rek na nga ko def indil ñu don bu am solo. lu ñuy rafetlu bu baax la te. ci waxtu wi nga xamante ne nag kër gi di seet ñu ngi wéy di gën a baral jéego ci lu ñeel plan spécial ngir kon jàppale baykat yi loru woon ci mbënd mi ak ab campagne bayum 4400 hectares geste bi nga xamante ni ñi yore école de formation professionnelle di nekk ci privé bi def nañ ko day ñëw rek gën a kon élargir élan solidarité bi nga xamante ni boobu ba léegi mu ngay wéy di manifesté wu la ñii loru ci mbënd mi mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM. jaajëf Ali Bandel Niang hôpital Fass Touré nga xam si nag ca boori Louga la nekkee foofee hôpital ba daanaka autour képp la am lépp la ñàkk tax nag borom dëkk ba di yëglu Maodo Touré yëkkati lay kàddu ci bëccëg gi nga xam si nag ñi ko fa doon amal te limaani jëwriñ yeeg jëwriñ ji ñu denk wàllu ndox mi nekkoon fa moom Maodo Touré ñu teewlu kook Nafissatou Ndiaye. dafa demoon moom place bi ñoo bokk at am na fanweeri at ak juróom-ñett jamono bii ñu wax forage bi booba dëkk bi ëpp woon juróom-benn fukki kër tey dëkk bi màgg na ba mat na téeméeri kër yu tegal ba tey am na lu jege fukki dëkk ak juróom yu war faas yoo xam ne ci hôpital bi la ñuy faju si te nag monsieur le premier ministre hôpital bi nam meloon 1986 ba léegi ni la mel amul jumtukaayu faj docteur bi may dégg amul ambulance bi fi nekk nii dafa paan depuis juróom-ñaari weer courant dëkk bi am na fi ay quartier yu bari yoo xam ne courant bi ak dugub ba tey am na ay village ndaw yu wër Fass yoo xam ne courant bi ak dugub diggante Fass Touré jaar fale Cilmaxa ba Ngaay yooyu dafa yàqu yaxeet te xam nga ne Daaru Muxti Fass Touré Daaru Marnaan Mbàkke Kajoor jëpp rek ay kilifa yi diine doomu ñoo fi dëkk waaye tey képp koo xam ne am nga soxla Tiwaawan bii Cees wala Dakar dangay wiiri jaari Touba mbaa nga wiiri jaari Kébémer loolu dagg ci téeméeri kilomètre fi may jeexal kàddu gi nag ak tawat la dañ koy doon ci jëmm ji te mooy càcc gi métti na gox bi commune bi ay ak ay sàmm ak ay commerçant kenn mënut a béy kenn mënut a sàmm. Abdou Thiam sa say ndox yi ñuy naan bari na lool te wuute daanaka léegi ku jug jël say sachet def ci am ndox di jaay loolu nag moo waral ba ñi ciy yëngu dëgg-dëgg te itam am ci autorisation taxawal ak kuréel ngir xeex lu ni mel waaye itam ñi nga xam si ñoom la ñu dénk njënd ak njaay mi ñu bàyyi xel lu ni mel ca Thiès la ñu doon amalee lël boobee Cheikh Anta Diop. ñiy yëngu ci ndox mi ñuy filtré di ko def ci ay sachet di ko jaay njiit li di Saliou Sall di yëkkatee kàddoom ne nag secteur bi ñuy yëngu mi ngi ci ay tolof jafe-jafe yooyu nag ni ñu koy dunde fii à Thiès noonu lañ koy dunde au niveau national gis nañ ni secteur bi day gën a yàqu li ci nekk yëpp neexul a wax mais jàngat biñ ci am mooy que ni chaque jour que jëfee di nga gis unité yu bees yu tijji ci ban manière la ñuy tijjee nag kooku yàlla rek a xam mais biñ gisee ni bëri na ay clandestin bind nañu le directeur du commerce ñu ni ko kaay sauver ñu suñu secteur bi ñoom ñu proposé woon ko ci autorisation provisoire yi nga xam ne moo fi nekkoon ni dinañ fexe ba képp ku yor autorisation provisoire ñu jël ko mën la jox définitive pour mën a vérifier yaale ñi nekk en règle ak ñu nekkul en règle mi nga waroon a tàmbali le 2 janvier 2024 ba le 30 juin ci lañ waxoon ci lañ koy arrêté ñoom jub lañ wax jubal jubbanti waaye jubbanti bi boo koy def bu ñu sàmbaree suñuy mbir ñun li ñu war a jubbanti ci ñun bari na lool kon dañ leen ciy woo pour ñu defal ñu ko loi bi amee amatul benn autorisation Fra boo xam ni le ministre du commerce bi nga xam ni moom la concerné joxe na ko ñi ciy xëy di ci daan doole toll na ci fanweeri junniy ndaw secteur la boo xam ni li bootu ci ginnaawam day générer plus de 30 000 emplois kooku du lu ndaw seen chiffre d'affaires fi ñu toll ni ci ay
milliards la mais ki ci gën a ndaw bu yoree benn machine lu mu dee war a mën a employer 5 personnes. collectif bi taxaw temm di ci sàkku direction commerce intérieur mu jël ci pexe. kon loolu dañ ciy attirer attention Bamba Daw amul dara loo xam ne ump na ko fii Thiès parce que Thiès la jógee dem Dakar ñu def ko direct le directeur du commerce. ñu fàttaliku nag ab loi la ñu génne woon muy loi 2020 8 janvier 2020 loi boobu dafa sàkk woon ñuy tere ngir jëfandikoo mbuus fii ci Sénégal. RFM Thiès Cheikh Anta Diop. jaajëf Cheikh Anta Diop Fatick itam wàllu kër docteur gi foofee la ñu fa nemmeeku moo di ne bëri na lool ay siburo ki jàngoro yoo xam si day sonal léeg-léeg askan wa tax nag ministère de la santé jaarale ko ci projet bi ñu duppee ARIS daal di ci amal ab lël boo xam si la ko tax a jóg moo di xeex bépp jàngoro boo xam si daal dinay sonal ña fare ca diggante Fatick jàpp Gossas docteur Mbacké Kane moom mooy coordonnateur boobu les programme ñu teewlu ko Aminata Goudiaby. maladie tropicale négligée mu nekk feebar yoo xam ne dañ leen yàgg soofantal ñu naan ko dañ leen sàggane mais yaakaar naa ne waruñu sàggane benn maladie dañ ñëwoon tey pour partager sur les maladies tropicales négligées mais surtout que dañoo nekk ci période yi nga xam ne dañuy préparer journée mondiale des maladies tropicales négligées mu nekk moment bu am solo permettre ñu gën a wax ci feebar yooyu pour xam nan lañ ko fi gën a mën a xeexee pour jëlee ko fi ba faaw mais aussi dañoo waxtaan ak aussi askan bi ci projet boo xam ne ñu ngi ko teg fii ci Sénégal comme yeneen dëkk pour que ñu ànd accélérer maanaam baral xeexu jëm ko ci feebar yooyu mu nekk projet bu am solo parce que day jàppale dëkk yi ci nan la ñu mën a def ba nga xam ne plan ba nga xam ne teg nañ ko muy suñu plan stratégique ñu mën ko dérouler pour atteindre suñu objectif Fatick nag comme yeneen région yi dafa nekk région yoo xam ne desul ginnaaw ci maladies tropicales négligées yi bu ma jëlee exemple mel ni bilharziose gis nañ ne bi ñu defee enquête en 2022 2023 gis nañ ne fii ci région bi dafa am dañu naan ay points chauds gis nañ ne dafa am ay postes de santé nga xam ne dañu gis ne prévalence dafa supérieure à 50% moo tax ñu ñëw pour xam yan matuwaay la ñu mën a jël. ñu wax ci mbiri Dakarnave ak ancien directeur général bu SIRN Saliou Samb nga xam ne nag daal dinay wax lu jëm ci dossier appel d'offre bi nga xam ne nee na fi mu toll lépp daal dinay yemb directeur bi falu yees di Babacar Mbaye nga xam ni fas yéene na ko daal di lancé ci bëccëg yi nu dëgmal Abdourahmane Diallo. fii 2 mois de salaire laa fekk 2 mois de salaire man maa jël sama xaalis bopp fay salaire u SIRN man. ki fi nekkoon njiitu SIRN di xamle ni mission bi nga xam ni moom lañ ko dënkoon matal na ko ndax bàyyi na dossier appel d'offre bu jëm ci wàllum concession ci table directeur bu bees bi. je suis heureux parce que lesel naa la benn dossier d'appel d'offre boo xam ne terminé liggéey bi def nañ ko ba pare sama mission bi ñu waroon def mooy appel d'offre bi nga xam ne président loolu la ma santoon def naa ko ba mu pare suba su paree moom day def rek lu ñu naan lance l'appel d'offre mais tout le travail a été fait léegi nag le chemin est tracé doxalal. directeur bu bees bi moom muy xamle ni dina wéyal liggéey bi waaye tamit dina am lu bees li nga xam ne dina ko ci dugal ngir mu mën a atteindre ay objectif am Babacar Faye. mes priorités seront. samay priorité moom mooy lancer appel d'offre bi nga xam ni sànq wax nga ko ma lay féliciter ci liggéey bi ngir SIRN amaat benn partenaire bi nga xam ni dina nekk partenariat gagnant-gagnant waaye tamit càmbar yokku liggéey ci gaalu looco yi nga xam ni dañ ko war a soppar ñi def ko fibre de verre yokk ci tamit bateau industriel yi nga xam ni tamit projet bi tàmbale nga ko loolu tamit dinañ ko wéyal ndax SIRN mën a amaat beneen taxawaay ci lu jëm ci wàllum defar bateau. un excellent travail en le démarrant. ñeenteet a ngi nii Saliou Samb moo nekk directeur général bu SIRN laataa muy wàcc Babacar Faye mi ko wuutu di am yaakaar ci waa SIRN ak ay partenaire am ngir liggéey bi nga xam ni dënk nañ ko yéen bi gën a woyof. jaajëf Rahman lu aju ci màggalu Poroxaan ginnaaw suba la ci alxames ji ñu jagleel ko nag soxna Maam Jaara Bousso nekk way juru bu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul fi mu toll nag taalibe yu bare bari utal li fa jaaykat yi itam nekk fa di ci gis seen bopp bu baax a baax itam suñu ndaw lañu fa yabal Fatou Mbow. Poroxaan nekk jamono guñ toll ni bërëb bu ñëpp di wutali rawatina nag jaaykat yi nga xamante ne ñoo wër jumaa ji xasida yi nag nga koy dégg fu nekk. Basiru wàcc ñëw teel ngir mën a jaay ay accessoires mouride ak lii di ay bubu bay laxaat moom mi nag mu ngi ci fukkeelu aneem xam ne day moytandiku ku buuxante gi. ñun day xasida la ñuy wecci ak ay jumtukaay mouride dal chaque année damay màggal si wax daanaka mooy sama 10e année nga Poroxaan nag dafa doon dëkk boo xam dafa xaw a xat doole boo teel te ñëw rek ñaari place bi nga bëgg dëgg doo ko mën a am. njaayum lii di écharpe ak yeneen i bubu
traditionnel di dox loolu jamono ji buñ sukkandekoo ci kàddu am di beneen i jaaykat. ay abaya ay kaala maylus ay kurus yooyu daal la ñuy jaay. wax dëgg yàlla moom bu melee ni passé moom sant rek wax dëgg yàlla daana xewale bu baax a baax xam nga yéen nag day bagage yu murit te taalibe dañoo bëgg yi. lu jëm ci wàllum courant gi ci bile bërëb Seydina Omar moo yelloo installation yi ay câble électrique ci ay loxoom ci naaj bu tàng jilee moom mi nag di xamle ne mbir mu ni mel mu ngi koy amal ay at a ngi nii. décembre si woon lañ ñëw bi ñëwee boobu ba tey ñu ngi dugg ci biir dëkk bi. yéen chaque année yéenay gérer wàllum courant. waaw chaque année ñu ngi fii waaw topp mbedd di branché courant bi fépp fu mu war a dem daal bëgg nañ mu egg fa de yàgg na de li ci ëpp ñun ñoo koy gérer. ñaari fan des ñu yegg ci màggal gi mu daal di xumb loolu ca Poroxaan bërëb bi nga xamante ne mu ngi dalloo jamono ji ay visiteurs. football ci championnat local bi Teungueth FC daal dinay am entraîneur bu yees peq ni ki tey la ñu ko daal di yëgle moom mii di Bo Saliou Touré daal di remplacer ki nga xam ne moom moo di Sidath Sarr mi tàggoo woon ak équipe bi ci biir weeru janvier bi fàttali ni moom itamit doonoon na fi entraîneur u AS Saloum bu Kaolack entraîneur boobu kon moom la ñuy daal di teg ci boppu club bi lee di Teungueth FC gannaaw ba nga xamee ne kii di Badara Sarr ak Ousmane Bok Gueye ñoom ñoo fi doonoon li nga xam ne moom moo di coach intérim yi moom mi fi doonoon champion ci Ligue 2 ak Walidane itam ci saison 2023-2024 moom mi la nag bëgg-bëggam moom moo di delloo Tëngéej fa mu féete woon maanaam ci podium bi te loolu yi ci biir saison bi la ko bëgg amal jot na yëkkati kàddu ci téléphone Idi Saw. mbégte rek équipe bu mag moom je pense que voilà entraîneur boo gis da koy rêvé jël aussi c'est vrai équipe bu mag la mais football moom comme li may wax rek liggéey la engagement ak envie c'est important surtout championnat fi mu toll moom donc vraiment dañuy liggéeyandoo en famille ñi ma fa fekk xam naa ni ay liggéeykat lañu ñoo rek boole suñu doole pour mun a am dara dëgg yàlla mais objectif mooy nekk ci podium bi surtout les deux premiers waaw donc je pense que le mooy et puis boo xoolee groupe bi aussi équipe bi c'est vrai que xëy mu ngi ci ay jafe-jafe bon loolu du ñàkk ci football léeg-léeg nga nekk ci jafe-jafe mais li ëpp solo mooy nga liggéey rek jóge foofu je pense que ak groupe bi ma gis foofu suñu liggéeyee ak staff bi ma fekk donc je pense qu'on peut apporter quelque chose voilà. mu doonoon Bo Saliou Touré moom mi entraîneur bu yees peq foofu ca Teungueth FC jafe-jafe yi muy wax moom la club bi di dund gannaaw ba nga xamee ni kon ñu ngi ci fukkeeli place bi ñoom ñi fi doonoon champion ci at bi ñu génn gannaaw kon lool yi jamono ji gannaaw ba ñu doxalee fukki bëccëg ak ñett lu toll ci ñetti ndam képp moom la cay daal di am moom Teungueth FC ci championnat bi gannaaw li nga xamee ni moom moo di boobi xibaar ci championnat local bi mënees nañ ci des sax waaye bile yoon ci national 1 ci la ñuy daal di wax ni ki tey ñu doon ndar képp li nga xamee ni moom moo di fukkeeli bëccëg bi ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies la doon amee ci diggante Jeanne d'Arc ak dëkkandoo moom Jeanne d'Arc moo mujj daan benn bal ci dara ak penalty bi nga xamee ni Babacar Dieng moom moo ko daal di amal bi ñu doxalee fukki simili ci boobu yi jogante seen entraîneur wala boog entraîneur adjoint di Amad Ibriga jot na ci yëkkati kaddu ci jàppandalu Moustapha Fall ak Makoura Diagne. bon jafe woon na tuuti nag parce que xam nga fan yi yëpp dafa xoon difficile jafe daal si ñun mënuñu woon gagné joué nañ pratiquement 9 à 10 matchs mënuñu woon dugal but tey boo gisee sax bii buñ dugal aussi si penalty yi lañ ko dugalee moo waral nag léegi lu ñu war a ut daal mooy ay attaquants yoo xam ne dinañ dem si biir surface bi et puis di daw si kanam sant yàlla aussi mercato bi yàlla dimbale nañu ba xaw nañu am ñetti joueurs yoo xam ne renforcé nañu boo xoolee sax boo gisee physionomie engagement ak tey wuute woon nag match yi fi nekkoon xam nañ daal si mercato bi profil yi ñuy ut buñ ko amee moom gëm nañ daal yàlla nañu mën suturaal daal tey moom dañuy wax benn mbir mooy que tey moom bu ñu gañewul saa waay il faut que ñu dem lonk suñuy kaaka yi ñoom aussi xamee nañ ko noonu tey aussi jëfee nañ ko noonu te équipe bi fu mu nekk nii dafa war a génn fii tey nag heureusement lu ñu leen doon wax dégg nañ ko et après jëfee nañ ko. ci seen boor moom mi Mouhamed Ndiaye di itamit entraîneur booru ñi nga xam ne ñoom ñu lañ daal di daan di waa dëkkandoo benn bal ci dara daanaka nag waxi mercato moom la fa gën a wax donte li nga xam ne moom moo di doxalinu match bi yaakaaroon noonu lu gën ci li nga xam ne moom moo di résultat boobu di benn bal ci dara ndax seen doxalin ci match bi mérité woon nañ lu ko ëpp moom Mouhamed Ndiaye ñu teewlu ko itam ci njàppandalu Moustapha Fall ak Makoura Diagne.
dañu ñëwoon c'était un match de championnat bi mu ñëwee au moins bëggoon nañ fi jëlee résultat bu positif mais malheureusement booy ils ont mal entamé la première mi-temps c'est pourquoi ñu encaissé benn bi mais en deuxième mi-temps bi ñu rectifié def ay changements vous avez vu le match a complètement changé de visage léegi nag li ci des mooy vraiment match bi ñu tiré ci ay enseignements bu ñu ñibbee Louga ji ma liggéeyaat encore corriger pour mën a préparer suñu prochain match danañ tiré ci ay enseignements bu ñu demee à Louga non on a manqué un peu d'éléments parce que tey bi ñu ñëwee soo xoolee dans notre équipe suñu latéraux titulaires yi tey joué wuñu kenn kii dafa am match bi passé dafa am clavicule bi ñu ñëw ba fii suñu latéral droit bi dafa am malaise gars yi éliminé ñaari booy yi joué tey je crois que ñi ngi door a joué ci championnat bi mu commencé ba ñi ngi soog a joué waaw objectif de c'est le maintien xam nga national 1 bi ñun ñoo ngi koy door a découvrir ñi ngi ciy door a agsi amuñ ci benn expérience mais de toute façon mooy dëkkandoo ku ko xam ci Sénégal xam ni équipe la boo xam ni il joue toujours les grands rôles ñi koy seetaan di ko suivre xam na ni dëkkandoo compétition bu mu bokk da ci day jouer les grands rôles mais comme dañu nekk gan ci national bi fekk fi équipe yoo xam ni découvrir nañ la ligue professionnelle te ñun découvrir guñ ko déjà mooy li ñu mën a def mooy ci apprentissage lañ nekk mais nag li ma la wax léegi mooy la petite vie en mangeant de toute façon mooy pendant le mercato danañ def le tout pour renforcer suñu équipe pour que au moins ñu mën a am beneen xar kanam boo xam ni du bokk ak bi nga xam ne moom gën ci phase aller bi. mu doonoon Mouhamed Ndiaye moom mi entraîneur dëkkandoo gannaaw bañ leen daane benn bal ci dara fàttale ni loolu yi national 1 la ñu doon tëj fukkeeli bëccëg bi Jeanne d'Arc moo am ndam ci kawam ñu des ci football ba tey waaye bi la yoon ca stade Léopold Sédar Senghor la ñuy daal di wutali ji ñoom ñi nga xam ne ci fàttali ñu ngi ci rénovation depuis août 2022 daanaka nag biir stade bi mi ngi tàmbali jël forme rawatina ci gradin yeeg pelouse bi li ci des moo di ci biti goo ki nga xam ne ni moom moo di Youssoufa Sy di directeur stade bi jot na ci yëkkati kàddu ci li nga xam ne ni moom moo di doxalin biñ nar a amal moo di ab déguerpissement ndax li nga xam ne ni moom moo di boobi parking ci biti mënta ñàkk ñu amal ci ay aménagement yu war a mën a gunge stade bi ngir ëllëg ñu war ko homologué yooyu kàddu jot na ko yëkkati ci suñu confrère di Mahmoud Gueye bu tàggat. il y a donc le parking du stade. waaw parking stade bi li nga xam ne moom moo féetee ci biti ci stade bi bu ñu fàtte ni ci stade bi la bokk itam te pour que bis ñu homologué stade bi il faut itam ñu aménager li nga xam ne moom moo di parking bi bu ko defee daañu ci amal ay installation yoo xam ni dina mën a accompagner stade Léopold Sédar Senghor te loolu lu am solo la ba tax na ñu ngi sax discuter ak ay partenaires ngir ñu amal financement bu ko defee ñu mën a aménager bi parking te mi ngi ci yoon te jamono ji sax ñu ngi waajal itam li nga xam ne moom moo di déguerpissement ci fan yi ñu jëm wala ci weer yi ñu jëm bu ko defee occupant yi fa féetee ñu daal di leen yëkkati jamono ji sax ñu ngi waxtaan itam ak yenn ci ay autorité ci police ngir après déguerpissement bi ñu amal itamit dispositif boo xamee ni day wëy en attendant ñuy amal mur clôture ndax itamit foo ñu sécuriser ak boobi mur clôture ndax dina am ay aménagement yoo xamee ni ma baamtuwaat ko dañ ko fay amal lu ci mel ni centre d'accueil boo xamee ni ci ñaari niveau lay daal di toll ak ñaari terrain football yoo xamee ni gazon synthétique lay am ngir dimbale itamit gungewaale te ànd ak li nga xamee ni moom moo di ay équipes yu ci mel ni ay ASC yu ni mel piscine sax prévoir nañ ko ci foofu ba tey ci parking boobu bëgg nañ ci itamit li nga xam ne moom moo di centre commercial ak centre d'hébergement boo xamee ni bëgg nañ mu doon 2 wala 3 étoiles ak ay suite ay chambre ay salle de conférence ak salle séminaire ak yooyu yëpp loolu yëpp kon ay aménagement la yoo xamee ne day accompagner stade bi même li jëm ci rentabilité maanaam liggéey koppar muy dugg bëri na ay activités yoo xamee ni bëgg nañ ko amal itamit lépp lu wër ci stade bi te loolu yi dina gën a dimbali li nga xamee ni moom moo di infrastructure bi kon espace bi li ko taxoon a jug itam bu ñu fàtte ni pour parkingu oto la bu ko defee événement bu màgg bu amee nit ñi buy ñëwee mën faa gaare itam seeni oto ak itamit aménagement yi nga xam ne wax naa ko ngir loolu yi yëpp mën a ànd ndax espace bu yaatu la boo xamee ni mën naa accueillir loolu yi yëpp ma daal di wax. Donc c'est un grand espace qui peut accueillir tout cela. Youssoufa Sy moom mi directeur stade Léopold Sédar Senghor ci doxalin biñ koy amal jamono ji di rénovation ñu teewlu ko woon ci micro Mahmoud Gueye bu suñuy confrère tàggat ñoo jeexal tàggat yaram ca bitim réew ak yenn ci ay résultats lu ci mel ni ca France ñu doon doxal tey ni nga xam ne moom moo di 8e de finale Coupe de France. ñu jàpp ni 3 kii di Brest moo ko mujj fekk si daan ko ñaari bal ci benn daanaka 1-1 foofu yi la ñu yemoon ba 92e minute de jeu Abdallah Sima daal di dugal li nga xam ne moom moo di 2e bu Brest ci noonu ñu qualifié ci tour ba cay daal di topp Lille ci booram kii di Dunkerque moo ko mujj daan ca tiro bi 1-1 la ñu def moo mujj ko daan 5-4 ci li nga xam ne moom moo di séance tiro bi boobale jamono ji ñuy wax ak yéen Paris Saint-Germain
ma nga jiital Le Mans benn bal ci dara. Désiré Doué moo fa daal di jaar lii di fanweeri simili moom moo cay daal di des. ca Allemagne itamit ñu ngi doon doxal li nga xam ne ni moom moo di lii di Coupe d'Allemagne ñu toll ci quart de finale yi ñu jàpp ni ki nga xam ne ni moom moo di Stuttgart jamono ji ma nga jiital Augsbourg benn bal ci dara. ñetti simili moom mooy daal di des ci boobi jongante. ñu woye ba tey ca Espagne ñoom itam ñu ngi doon doxal li nga xam ne ni moom moo di quart de finale lii di Coupe du Roi jamono ji ñuy wax ak yéen kon ñu ngi ci mi-temps bile Atlético Madrid ma nga ko jiitu moom Getafe ñetti bal ci dara. ca Italie itam lii di quart de finale Coppa Italia jamono ji fukki simili ak juróom moom moo ci daal di des. Atalanta ak Bologne ñu ngi tolloogum ci 0-0.